nekk na ko ci wàllu jeexitalam. ñu daal di dikk ci jàngatu bis bi dañu ko jagleel rek ci mandarga yi nga xamante ni réew Afrique doon nañu ko naataale ci jamonoy nooteel yooye war nañu ko dellu siwaat nit ñi gis ko xam ko. ki nga xamante ni sax moom moo di jiitu réew mu France Emmanuel Macron daal na yeesalal bëgg-bëggam boobee sax ca Ouagadougou di capitale Burkina Faso ñu daal di ànd ci teewlu Abdou Diouf. aada ak cosaan dafa bokk ci doomu aadama yaa xam ci xeet boo mën a ne te fu ci nekk ci kaw suuf xeet ba jël na ab jumtukaay buy fësal ne lii ab ponk la dafa bokk daldi sax ci moom loolu nag la nasaraan si ne donget jël wala càcc fii ci Afrique ci jamonoy maam yóbbu Europe denc ko ci seeni musée muy andi koppar ndax touriste ya di fa faral di ñëw di nemmeeku Afrique nag ak i doomam taxaw temb seen mëbët seen yéene mooy fexe ba lii bokk ci ñoom te nasaraan si yóbbu woon ko seeni réew dellu si waat lu nuy mel kii di njiit ci réewum France Emmanuel Macron fësal ab yéeneem ca Ouagadougou nee na dina def lépp lu mu mën ba objet yi France jëloon andiwaat ko ci Afrique ci loolu la tabb ñaar ñu seen xam-xam màcc ci loolu ngir ñu càmbar mbir réewum Bénin ak njiitam Patrice Talon fësal fasaasi seen bëgg-bëgg ndax Bénin la fa xonk nopp yi jël bari na lool fa buur ba daan toog buntu palais royal ba xërëm ya ñu doon jaamu lépp la tubaab bi jëloon yóbbu France delloo si lii Afrique daan ko dund ci cosaan jëlee ko tugal du yomb ndax faw coppite am ci loi française ñu soog ko mën a def te lii wàllu yoon daf ci am solo wala xaalis wala sax mbiru ñaari réew di diplomatie moo ci am pexe ndax sart yu ko tënk ko defee laaj na ak dal laaj na ab gëstu naxante ak réewum France ba lépp sotti ci jàmm te du ànd ak fitna ak lu mu mënta doon lu mësul am na bëgg-bëgg njiitu réewum France fësal ngir moomeelu Afrique dellu si waat ci fu mu dëkk ndax nag jotul fii ci Sénégal ñu jóg fa saasi laaj sunub moomeel ndax kii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul am na ay bind ak i seede yu nasaraan si def ci jëmmam nga te ba léegi dañu koy nëbb ndax dafa gàcceel nasaraan si nekk nit ku ñuul rëcc ci pexem noon ak fi mu jaar yépp ak ñoom jot na sëkk nag document ya lettre ya rapport ya ñëw daldi firndeel ne kii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kenn du moom te du kenn est-ce que nguuru Sénégal na gaaw na bar ndax lépp leer te askanu murit yàkkamti nañu loolu. jërëjëf kon sëñ Abdou Diouf tey moom sëñ laa lay wax ñu daal di rek dikk ci leneen.